sama goro laa bett mu jël si libam dugal ko si li muy togg pour waa kër gi yépp. bi ma marié ak léegi ça fait 1 an biñ ma takkee sëywuma directement ndax ay problème familial yu amoon sama kër ca kër. moom yaayam ñaareel la waaye aawo bi nekk ci kër gi mooy diriger. bi may waaj a ñëw sëy problème bu mag dafa amoon seen kër ndax néeg buñ ma war a jox wala buñ ma narul jox. dañ ma naroon a jox benn néeg bu inoccupé aawo bi bañ ne par force du fi amee te moom amul benn doom bu am jabar wala bu am kuy sëy te néeg biñ ma waroon a jox c'était inoccupé. donc problème bi bëri si ba biñ ma takkee sama kër yaay ak sama kër papa si laa toog. daan naa dem weekend mais vite fait sama ñaari goro yi nag ñoom ñaar ñëpp